الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على النبي الرؤوف الرحيم سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصحاب المعالي أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw sant yàlla subhanahu wa taala di ko wéetal ci nguuram di ñaan mu nangul ñu suñu jaam ci moom noona la ñuy jullee ci sayyiduna muhammadin alayhi afdalu salaatu wassalaam ñaan yàlla mu yokk suñu cofeel ak suñu mahabba ci moom di yëkkati kàddu nuyoo bi ñu yàlla boole muy jàmm ju lënkaloog mucc ak barke yàlla ñu ko yàlla boole defal ñun ñëpp bi jaahi sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam. amaat mbégte lool jàkkaarloo waat ak yéen ñi nga xam ni yéen a safoo baaxoo di suivre télévision Shabiba TV di nuyu bu baax almudir Cheikh Abdoul Fattah Sall di ko ziyaara bu baax ak mbooleem koo xam ni yaa ngi liggéey ci télévision bi di nuyu képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan di ñu dégg. ñu nekkoon ci suñu téere bi di al Axdari nekkoon ci wàllu julli ba ñëwoon ci pratique bi tabaarakallahu wane naka la ñuy jullee kayfiyatul wudu kayfiyatul salaa kayfiyatul wudu jàng nañ ko kayfiyatu tayammum maanaam naka la ñuy jàppee yooyu naka la ñuy jullee tabaarakallah ak li ci aju yooyu yëpp jotoon nañ ko yër tey ñu waroon a jël buntu laa yaxillu lil junubi duxulul masjid maanaam du dagan mukk te du mës a dagan ci jullit moo xam bu góor la walla bu jigéen la bu dee bu jigéen bi bu gisee mbaax warul dugg ci jàkk ji bu dee góor la mu def lay waral cangaayal farata te sangoo gut warul dugg ci biir jàkk ji ndax xam ngeen ni jàkk néeg la ci néegu yàlla yi mu nekk néeg woo xam ni néeg bu laab la moo tax bokk na ci charte ya bala ngay dugg ci biir nga laab ci sobe waaw nga laab ci sobe ndax fin la tere nga dugg fa ci jàkk ji xaram bi yépp lan la wax maanaam jàkk ji fa mu commencé ca buntu ba ñu miire ko li miir bi wër yëpp xaram na ci yow mi laabul nga dugg ci biir foofa loolu lépp ci xaramu jàkk ji lay bokk nekkul fi ñuy jullee rek moom mooy jàkk ji moo tax su fekkee nag laab nga waaye laaboo ci njàpp maanaam amuloo jàpp kooku may nañ la nga dugg ci biir mais laab ci sobe lan la wax ne la kooku nag xaraam na ci yow nga dugg ci biir jàkk ji walla jumaa ji kon jàkk faw nga laab ci sobe pour mën faa dugg moo tax ki duggagul ci diina sax faw ñu buy tuub faw ñu wat ko sangu ko cangaayal farata wan ko nit koy defee mu def ko ba noppi mu door a ñëw ci jàkk ji walla mu door a ñëw ci jumaa ji kon gis ngeen loolu nañ ko éviter bu baax donte am na ñoo xam ni ñu ngi koy def waaye dafa xaraam képp ku ko def da nga ciy jëlee bàkkaar mu ni gannaaw loolu itam wala qiraatul qur'an
du caageenu jël kaamilu alquran di ci jàng su boobaa it day xaraam nga jël kaamil alquran di ko jàngee moo tax jàng alquran ci ki taq sobe maanaam ki yor junub muy janaaba dafa xaraam ci moom waaye am na lenn ci alquran luñ ko may nag moo tax mu ni illal aaya lu dul aaya ci alquran may nañ ko mu jàng ko wa naxwaha ak yu nduroog aaya lu mel ni li taawudi wa naxwihi maanaam su fekkee da nga bëgg a muslu ci yàlla subhanahu wa taala ci alquran ngay musloo ci yàlla par exemple ayatul kursi laqad jaakum qul audu bi rabbil falaq qul audu bi rabbin naas yii yëpp ay xeetu saar la yoo xam ni da ngay muslu ci yàlla ci seytaan ak jinne seytaan ak nit koo xam ni daf la bëgg a pexeel pexe bu bon kon muslu aaya yi nga xam ni mën nga caa musloo ni ki audu billahi min alsheytaan arrajim ak yu demee noona yooyu yëpp su boobaa dan la koy may nga mën koo jàng te booba yaa ngi taq janaba waaye nag wala yajuuzu deeful dagan liman laa yaqdiru ñeel ki nga xam ni àttanul alal maa il baaridi ci ndox mu sedd an yatiya muy dikkee zawjatahu soxnaam maanaam muy jote ak soxnaam maanaam jullit bi bu fekkee yow boo jotee ak sa soxna maanaam ngeen sëy ngeen am rapport te boo paree doo mën a sangu ndax ndox mi dafay sedd te attanoo ndox mu sedd boobu ndax mën na la lor su boobaa dootul dagan nga seeg soxna si ludul moo tax mu ne xattaa yu iddal aalata ludul ba da nga préparé jumtuwaay yoo xam ni di nga mën a tàngal ndox nga xam ni boo paree ak soxna si ngeen mën a sangu ci ndox mu tàng boobu moo tax kon foofa lañ fay déggee rek mooy fanaanoo sobe musiba la boo àndeek soxna si ba noppi demal nga sangu dañal sobe si ci sa yaram moo tax su fekkee nag da nga ragal ndox mi sedd bi su boobaa prépareel fourneau def këriñ wala gaz loo xam ni di nga ci mën a tàngalee ndox mi pour mën cee sangu tabaarakallahu loolu nag jigéen ñi ñoom ñoo ci war a bàyyi xel taxaw ci ndax su boobaa loolu ñoom la war mooy xam ni seen borom kër ñemewul ndox mu sedd bi ñoom ñu préparé ndox mu tàng def ko ci thermos bu ko defee teg bu paree mu jël nuggal ko mu jox ko mu sangu moo tax mu ni illa an yaxtalima lu dul ba boog da nga préparé ndox moo xam ni incha allahu dana tàng soo paree nga mën koo jëfandikoo su boobaa nag fala shay adee dara alayhi di ko war su boobaa mën na ànd ak soxnaam bu paree mu sangu su boobaa du ci am benn bakkaar mais kañ la dul dagan ci moom mooy bu fekkee ni bu ànd ak soxna si bu noppee du am lu mu sangoo ndax ñemewul ndox mu sedd bi kon foofu la bunt bi tëddee ñu dugg ci faslun fi tayammum ñu njëkkanteeg taa bi tuuti ndax xam ngeen ni njàpp li ko mën a wuutu mooy tiim cangaay sax tiim am na fu mu ko mën a wuutoo moo tax yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ci alquran ne yow mi nga xam ni da nga takk sobe bul julli te dindi woo sobe si sobe boobu nag nga xam ni lay waral càngaay moo tax nga war koo dindi su boobaa da nga koy dindi ndeem am nga ndox mi su fekkee amuloo ndox mi nag te ragal nga waxtu muxtaar bi nga dëkkmal pour julli passé su boobaa dan naan la tiimal mu remplacer jàpp bi remplacer cangaay li nga daal di julli gis ngeen kon mbokk yi waxtu julli dafa foor
waxtu julli dafa rëy ci yàlla subhanahu wa taala moo tax dara warulaa jaral nga faat waxtu yàlla bi subhanahu wa taala ndem boo taqee sobe sax danaan la tiimal ngir bañ a faat waxtu bi sa dëgg-dëgg kon waxtu lu jara fonk la looloo tax nag ki nga xam ni amul jàpp amul ndox mu jàppee su boobaa dafay tiim danañ indi léegi ci buntu bi ñan la kan la tiim war kon buntu bi dafa ñëw pour jàngal ñu tiim at tayammum muy tiim nag dafa jafe lu tax mu jafe ndax doo jëfandikoo loo xam ni dana la wan ni fii tooy na wala fii tooyul maanaam doo jëfandikoo ndox pàkk bu laab rek ngay jëfandikoo di massa te waruloo bàyyi benn partie boo masaawul ci cëru tiim yi kon looloo tax tiim jafe moo tax mag ñi dañ naan la jàpp day ni mu gën a yomb dafa mel ni ñu jël 10 000 francs teg ne la jàppal 10 000 yi dem wala nga tiim ko rek dem su boobaa la lay gënal mooy nga jàpp 10 000 yi dem faj ci say soxla waaw moo lay gënal nga tiim ko rek dem sa yoon kon bunt bi commencé ni wayate yammamu dana tiim almusaafiru aji tukki fi xayri maasiya ci lu àndul ak mooy yàlla maanaam ki nga xam ni dafa nekk ci yoonu tukki mais intention wu tukkeem boobu mooy doxi farata waaye du tukki mooy yàlla parce que am na ñoo xam ni dinañ jóge dëkk dem beneen dëkk ngir mooy yàlla maanaam ngir fo dem fecc soirée wala ñu dem tabarakallahu def jigéen ñooñ di joxe seen bopp di jaay seen bopp maanaam bari na façon tukki yoo xam ni mooy yàlla moo koy waral booba taxul ñuy wax tukki bi tax ñuy wax mooy tukki bi nga xam ni yéene ba la ko lal mooy jaamu yàlla kooku la ñu may bu waxtu julli jotee te amul ndox na tiim fam ko fekk mu daldi julli mu ni wal maridu ki feebar waaw ki feebar moom it may nañ ko mu tiimal li faridatin ñeel farata aw naafila wala naafila ñaar yi yépp may nañ ko mu tiimal ko moom ki feebar dina ñëw nag leeral ki feebar ban feebar la waaw kay kon ki nga xam ni moom dafa feebar ba pare àttanul ndox mi maanaam àttanul ndox même ndox mi mu tàngee sax bu ko laalee mën na dolli feebar bi maanaam mën na yokk feebar bi niki cër wi nga xam ni danga ko war a raxas cër woowu dafa am góom boo xam ni amaana ndox mi mën na soluwaat ci biir góom bi yokk ko su boobaa dañ naan la tiimal walla koo xam ni maara di taali tànk bi daa damm wala kii bi loxo bi dafa damm ñu war ko plâtre te plâtre gun ko kooku xam ngeen ni du mën a jàpp xataa buñ ko plâtre itam du mën a jàpp waaye dafay tiim ci kaw plâtre boobu ki nga xam ni itam dafa soj bi lu mu metti du ko tey jàpp lu tax parce que am na jumtuwaayu tàngal ndox mi pour mën ko jëfandikoo su fekkee ni ndox mu tàng bi aussi mën na yokk soj ba waaw mën na yokk soj bi ñu ni soj bi fa mu féete mooy bakkan su boobaa au lieu muy dugal ndox mi ci bakkan bi na ko tëb bu mu dugal ndox mi ci bakkan bi lu tax parce que raxas bakkan loola dafa bokk ci sunna yi la bokk maanaam boo ko indiwul lu tee jàpp bi dana baax te daruuri yaa tax indiwoo ko moo tax loolu ñu ni du la tee jàpp kon gis ngeen am na ñoo xam ne bu ñu sojee tuuti rek pare nañ ci ndox mi dootuñu ko laal waaye nag am na koo xam ni tey ndox mi bu ko laalee mën na ko maanaam sojam sinusite lay doon maanaam
dafay xasanal ndox mi dafay xasanal bakkan bi ak put gi da koy xasanal xasan bu metti muy day ànd sëqat dafay ànd ak aussi yaram bi tàng dafay ànd ak aussi maanaam put gi di metti di xasan kooku moom may nañ ko mu tiim kon feebar yi waral tiim daf ci am feebar yoo xam ni soxlawul tiim maanaam di nga gis koo xam ni boppam day metti rek mu ni man sama bopp bi dafay metti xaaral ma tiim déedéet wala sama tànk yi dafay metti rek xaaral ma tiim déedéet lu tax parce que la ngay jëfandikoo ci tiim tànk yi bokkul ca cër ya nga xam ni da nga koy jëfandikoo ci biir tiim loxo yi la ak kanam gi loolu moo tax nag ñu ne loraange bi bu fekkee ci ñaari cër yooyu la nekk su boobaa boo laalee ndox mi mën naa yokk feebar boobu ci ñaari cër yooyu bàyyil nga dem nga tiim kon ki feebar may nañ ko mu tiimal julli farata moo noone la itam may nañ ko mu tiimal julli naafila mu ni waya tayam ma mu dana tiim alxaadiru ki teew gis nga as-saxiixi ba noppi wér xam nga ñaar yu njëkk yi dafa la wax kii tukki may nañ ko mu tiim ki feebar may nañ ko mu tiim kii nag mu ni tukkiwul ba pare feebarul tukkiwul feebarul maanaam dafa teew ci këram ba pare wér feebarul dara jotu ko waaye may nañ ko kooku may nañ ko mu tiim lil faraidi ñeel julli farata waaye dafa am lu ko waral de moo tax mu ni ida xaafa ndeem ragal na xuruja waqtiha génn waxtu ba gis nga mooy li ma doon wax maanaam kii tukkiwul feebarul mais amul ndox mu mu jàppe amul ndox mu mu jàppe su boobaa ñàkk ndox mi mu jàppee kañ lay valable mooy kër gi mu nekk amul ndox mu xool côté ndeyjooram 40 maisons yi amul ndox mu xool côté càmmoñam 40 maisons yi amul ndox mu xool kanamam xool gannaawam foofu yëpp bu xoolee gis ne amul ndox nag su boobaa lay koy may mu tiim ngir bañ a génn waxtu bi gis nga de ngir bañ a faat waxtu rek a tax ñu may ko mu tiim ngir julli waxtu boobu kon mbokk yi gis ngeen faat waxtu dafa garaaw kooku rek la ñu may mu tiim ki bañ a faat waxtu ndax amul ndox mu mu jàppee kon gis ngeen kooku loolu moo waral ñu may ko mu tiim mu ni nag wala yatayammamul xaadiru mayuñu ko mu tiim ki teew as-saxiixu ba noppi wér xam nga fee dafa ne la may nañ ko mu tiim waaye mu wax la nag lan moo waral ñu may ko mu tiim waaye fii mu dellu si waat ne mayuñu ko mu tiim ki teew tukkiwul ba pare wér feebarul li naafilatin ñeel naafila wala jumuatin du caageenu julli jumaa wala janazatin du caageenu jullee néew illa ida taayyanat lu dul ba dafa ràññetle maanaam dafa joxe ndigal wasiya alayhi ci moom aljanazatu néew bi kon yow dangaa teew wér may nañu la nga tiim ngir bañ a faat waxtu bi waaye mayuñu la nga tiim ngir julli naafila mayuñu la nga tiim ngir julli jumaa mayuñu la nga tiim ngir jullee néew lu dul bokk néew ba
dafa joxe woon kàddoom ne su ma génnee àdduna diw na ma jullee su boobaa nag moom même bu fa imaam nekkee ànd ak njàpp ñeneen ñi nekk fa ànd ak njàpp kenn ci ñoom du ko jullee yow yaay tiim jullee ko ndax wasiya bi ndénkaane li su boobaa moo ëpp doole moom mooy dox waaw ndénkaane li mu ndénkaane woon ne bu génnee àdduna diw na ma jullee faf biñ koy jullee diw ma nga fa waaye amul jàpp te mënul tiim ndax am na maanaam amul woon gànt pour tiim waaye nag wasiya booba muy dénkaane ba su boobaa nag moo koy may léegi mu tiim daal di lay jullee gis nga de kon ñii lañu may ñu tiim wax nañ ko ñi ñu may ñu tiim wax nañ ko ñi nga xam ne mayuñu leen ñu tiim wax nañu ko ci biir waxtaan bi nag dana wax aussi ci wàllu maanaam ki feebar léeg-léeg am na circonstance yoo xam ni dinañ ko may mu tiim bu ko defee kon ñu ñëw ci faraidu tayammum maanaam farata yi nga xam ni moo am ci biir tiim ndax gis ngeen jàpp dafa am ay faraid am ay sunna am ay ngëneel noona julli noonu la ko amee tiim aussi noonu la ko amee mu ni wa faraidu tayammum naka faratay tiim nag an niyatu mooy yéene gis nga mu dellu siwaat innamal a'malu bin niyyat ci faratay njàpp ya yéenee jiitu ci faratay cangaay la yéenee jiitu ci faratay tabaarakallahu julli gis nga ba tey yéene moo jiitu tiimit yéene rek bi ci topp mooy wasaidu ak pàkk at-tahiru bu laab pàkk boo xam ne dafa laab maanaam place bi ngay tiimee faw mu nekk lu laab lu set wa masxul wajhi mesaa sa xar kanam kanam gi mesaa ko kooku farata la ci tiim comme ni mu nekkee farata ci njàpp wa masxul yadayni mesaa ñaari loxo yi ilal kuwayni ba ci tikk jara yi xam ngeen ci jàpp raxas say loxo ba ci tikk jara sunna la waaye ci tiim nag farata la gis nga de ci tiim farata la wa darbatul ardi al ula ak dóor bi ngay dóor sa loxo ci suuf bu njëkk ba dóor bu njëkk bi ngir mesaawee ko kanam gi ak loxo bi kooku itam farata la wal fawru ak gaawal tiim bi tiim dafa war a gaaw moo tax boo waxee ci diggante bi rek tiim ba day daal di yàqu wa duxulul waxti ak dugg waxtu bi maanaam mënuloo tiimal tisbaar te boo waxtu bi duggagut faw waxtu bi dugg ba pare nga door a mën a tiim wattisaaluhu ak jokkoo bi solaati ci julli gi maanaam tiim bi day jokkoo ak julli gi booy tiim bi bu daanoo rek da ngay kàbbar daal di dugg ci biir julli gi kon yii nii mooy farata yi bi ci topp mooy as-sa'iid waaw kay kon farata yaa ngi noonu foofu la yem bu ko defee day ñëw nag wax la lan mooy pàkk bu laab bi mu la doon wax yi nga xam ni tabaarakallah war nañ cee mën a tiim mu ni was-sa'iidu pàkk huwa moom ñu ni ko waaw mu ni at-turaabu mooy suuf mën nañu tiim ci suuf wa tuubu ak ban moom it mën nañ caa tiim wal xajar doj muy xeer wu naturel mooy xeeru géej moom la ñuy wax xeeru tiim mais xeer wu naturel boo xam ne dañ koo defar ñun ñoo ko fabriqué kooku kenn du ci tiim ni ki brique suñu brique yi nga xam ne ñun ñoo koy defaral suñu bopp wasalju wala neige mooy dëkk tugal yi nga xam ni glace day fay wàcc ba muur suuf si ci kaw neige bi mën nañ caa tiim
wal xadxaadu ban buy rëmbi mooy ban bu tooy moom it mën nañ caa tiim wa naxwu dalik ak yu nduróog yooyu rek tabaarakallahu mën nañ caa tiim waaye nag walaa yajuusu du dagan mukk ñu tiim bil gissil matbuuxi ci laso bu ñu togg waaw laso bu ñu togg mooy suñu laso yi nga xam ne moom la ñuy peinturer xam nga da nga koy togg après nga door koy peinturer kooku kenn du ci tiim wal xasiiri ñax kenn du ci tiim wal xashabi ak bant ni ki dénk wala yu demee noonu kenn du ci tiim wal xashiishi ak ñax waaw alxasiir mooy basang wal xashiishi mooy ñax kaw ñax kenn du ci tiim wa naxwihi ak yu ndroog yooyu ay der perron karo yooyu yëpp kenn du ci tiim waru xissa waaye yolemeef na la maanaam dinañ jàppandalal lil maridi ñeel aji feebar fii xaa'itil xajari ci làquk doj maanaam fi nga tëdd ci lal bi yow amuloo koo xam ni mën na la jotal suuf te amuloo loo tiimee su boobaa tiimal ci miir bi la jege rek jëlal nga tiim ci moo tax ñu ni may nañ ko mu tiim ci làquk doj wa tuub wala ban maanaam bu dee miir bi ban la waaye nag wala in lam yajid ndeem amul mu naawi lan ku ko jottali suuf wala xeer bu mu tiimee su boobaa lan ko koy may de mais su fekkee am na ku fa nekk ku ko mën a indil suuf mu tiim ca wala mu indil ko xeer mu tiim ca su boobaa kenn du ko may mu tiim ci miir bi kon mën nañu taxawandi foofu ba ñu dellu si ñu ñëw ci sunan yi insha allahu taala ndax liñ ñu mayoon ci waxtu jëm na ci jeex bu ko defee yàlla nañu yàlla defal dégg yàlla nañu yàlla defal topp yàlla na yàlla booleen ci min alladina yastamicuuna alqawla wa yattabicuuna axsana yàlla musal ci cheytaan bu nit moo xam bu jinne bi jaay sayidna muhammadin alayhi salaatu wassalaam di ci jub ci borom bi subhaanahu wa taala la moo nam loolu ci njub waaye li ci dëng na ngeen xam ni man la ndax matuma in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين